maa ngi xam naa ñetti baat rek parce que dafa guddi daanaka gaa yëpp tàggoo nañ te bëgguma woon ñu dem te fekkewuñ lii ñuy def benn kàddu bu njëkk bi mooy maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di tàmbalee ci sama seexandoor sama xarit sama sëriñ sama kilifa Cheikh Abdourahmane Mbacke mi mu Cheikh Abdoul Aziz Bara moom mu toog baayam mooy magu sëriñ Sidi Makhtar Mbacke baayam moo defar guy mbind parce que ñeen fukki at moo ko wutu sëñ Bara li ñuy wax guy mbind loo ci jël rek sëñ Abdoul Aziz Bara ko defar kon nag moom mii mooy caatum Cheikh Abdoul Aziz nekkoon kër sëñ Sidi Makhtar ma nekk fa ñu moroomante di ànd bisub keroog ak léegi xaritoo gi dakkut déggoo gi nekk suñ diggante dakkul waaye li ma ci gën a neex mooy sëriñ gi ak taalibe gi dañut waaw lu mu dox jëm si ci man ci di ma def xarit rek maa ngi dox di jëm ci moom di ko def taalibe ndax ñii sëñ Tuubaa mooy seen maam ñun xooluñu ci yéen ay mbaax xooluñu ci yéen ay mbon xooluñu ci yéen ngeen sol mbumu rafet xooluñu ci yéen ngeen sol mbumu ñaaw xooluñu ci yéen ngeen dëkk ci étage xooluñu ci yéen ngeen dëkk ci sàkket ñun sëñ Tuubaa rek lañu yàlla joxañoon ñi di ko màggal mu dem ba nekkatu fi mu wóor ñu ne ñun dey mënuñoo ñàkk a màggal sëñ Tuubaa mu ba fi ay doom ñu riir wuti doom ya ba doom ya jeex ñu riir wuti sët yi te fii yow mal xeyaam ku ñuy joxaañ naan dereeti sëñ Tuubaa mi ngi ci yow rek ñun de danañ la màggal danañ la def sëriñ waaye du jëmm ji nga yor du jëf yi ngay jëf amaana sax dàqoo leen ñoo jaamu yàlla amaana sax dàqoo leen ñu ay basee amaana dàqoo leen ñu tur yu ngeen tudd dàqoo leen ñu sant yu ngeen sant loolu du dara waaye bir nañu ne ñun sëñ Tuubaa miñ doon màggal dareetam mi ngi daw ci yow loolu mooy contrat bi ñu lié ak yéen feek yéen a ngi dund yéen a ngi nekk suñuy sëriñ ndax ñun pour ñu feer li suñ maam yi nekkoon dañ ciy nekk te ñun suñuy maam bi ñu xoolee ba xool dañoo xam ne topp sëñ Tuubaa rek mooy dara ñu topp ko voilà bis ba sëriñ Daaru Asan Njaay faatu woon 2024 lay def téeméeri at bis booba at mooma li ca dee kenn xamul nu mu toll waaye ña doon dund nekk ci seen soxlay bopp nekk ci seen soxlay doom nekk ci seen soxlay jabar ñooña bañ dee lañ leen di fàtte parce que seen bopp lañ nekkaloon ci kaw suuf waaye ñi nga xamante ne même ñi toppul sëñ Tuubaa Blaise Diagne ba mu faatoo du tey Lamine Gueye ba mu faatoo du tey Bob Marley ba mu faatoo du tey Thomas Sankara ba mu faatoo du tey képp ku jaay sa bopp di dox ci bëgg-bëggu doomu aadama yi dox ci bëgg-bëggu humanité di doxal humanité bi nga koy dundal di fexe injustice nga di ko xeex di xeex njub da nga xam ne àdduna moo la gën a am kóllëre fuuf te boo dee nga koy xam waaw sëñ Touba bañ ko bañ ko denceeg tey kenn publicité wul fu barabam nekk kenn mësta gis benn télé ñu naan boo jàddee nangam jàdd nangam lañ denc barabu sëñ Touba te boo demoon nii boo soxlaa million boo duggee fekk ñu sànni ko fa ba sëñ Touba di dund di defal li muy defal àdduna nga koy xool di xool ba xam fan lay mucc mu nekk ci ba wan ginnaaw àdduna moom ci boppam mooy taxaw di la publicité loolu moo ñu liyee ak yéen ñàkkuñu jom ñàkkuñu fayda ñàkkuñum xel voilà li may wax nag maa ngi koy wax yow waaye dafa am xuloo bu ma doon xuloo ci ginnaaw moom laay dolliwaat ñun du ñuy dof du ñuy faqir du ñuy jaahil bokkuñu fu bon duñu amul lenn looy seet lu waye di ko fekk ci suñ jëmm yi waaye nag ñun ñoo tànn doon taalibe sëñ Touba waaw ñun ñoo ko tànn damaa gëm na nag réew mii ñi kenn ku nekk li nga tànn yaa ko tànn doon ko mu neex ñun ñoo tànn doon seeni taalibe ñoo tànn buñ leen gisee summi suñuy mbaxana ñoo tànn di leen toogal ci suuf ñoo tànn bu ñu amee doom bàyyi suñ bàyyi tudde ko seen bàyyi ñun ñoo tànn di leen sukkal ci suuf ñun ñoo tànn bu ngeen bëggee suñuy doom ñu jël ko jox leen voilà te àdduna rëy na jur doom man bi ma amee doom kii ba xool ko xoolaat ko laa xam ne murid yi wéruñu
waaw boo demee Xelkom da nga yaakaar ne nit ñi dañoo bëggut seen doom yi man bi ma amee doom Assane Thiam mii fu ma tooñe ne ma jël ko yóbbu Xelkom ma ne ko ah kon waa Xelkom dee de du ma ko yóbbu mais da ngay xool Serigne Saliou 10 000 xale lañ ko joxandoo benn année mel na nit ñi bëgguñu seen doom yi wëral adduna ba mu daj di nga fekk ku taxaw di sànni xeer ndax yàlla di nga fekk kuy def lu nekk ndax yàlla waaye jur di joxe ak ñaq di ko joxe sëñ Tuubaa dong nga ko am waaw jur doom di ko xool mu lay xool nga jël ko jox sa sëriñ dem sa yoon jàngalu ko métier jàngalu ko dara da koo téye te waxula sax lu mu koy doyee loolu mennum sëñ Tuubaa ko am ci àdduna keneen amaatu ko ñun nag ñoo tey doon taalibe sëñ Tuubaa li may wax yàlla na ko internet bépp jël dafa am ngir yàlla bul kii pardon bu ma paree rek jox la maa ngi koy jéggulu nag xàmmeel ma ko ma jox ko micro bi su ma paree wax fil la rek bu daggee day dagg ñun dafa am ñu nekk ci Sénégal kii ak ci àdduna bi jàpp ne da ngeen ñoo nax wala da ngeen ñoo théorie wala dañoo xamul ne nit ngeen comme ñun wala dañoo xamul ne da ngeen a bëgg ay mbase da ngeen a bëgg oto fu ñu toog naan waaw sëriñ si mbatee lañ bëgg ak oto lañ bëgg ñun ñoo ko xam moo tax luñ am jox leen ko ngeen jënd ko bassin ñoo tey ñoo leen gëm ñoo leen bëgg ñoo leen gëm ñoo gëm sëñ Touba loolu mooy suñu yëg-yëgu àdduna àdduna ji buñ ci dindee ay murit ak ay naan kafeek laxasaayoog màggaleeg cant yi man naa dee ca bis ba parce que defatuma fi dara man loolu laa fi am màggaay yi nag waaw loolu ma wax nag tuuti discours la rek bu ma ràbbaaleel kilifa moomu nga dendal kii bu doon France état moo koy protéger boppam bu nekkoon France gii ñuy roy te lu bon ci ñoom ñu roy ko lu baax ci ñun ñu bàyyi ko fa kilifa mi état moo koy surveiller boppam parce que nit la ku nga xam ne li ñuy wax activiste loolu lay doxal mooy day nekk ci biir société bi bu courant seeree ci ñoom mu porter combat bi wax kook état bi bu ndox mi yokkee bu tali bi amee ay secousses bu hôpital bi baaxut loolu lay liggéeyee loolu mooy activité am dama koy wax fii nag mooy jamono yii jàll nattu am na ci moom mooy dañ ko jàppoon dugal ko ci kaso bi génnee ay vidéo ma nag li may wax bëgguma mu yam fii ñëpp laay waxal génnee ay vidéo ne moom da doon lijjanti pour jaay ay passeport da doon lijjanti pour tukki da doon lijjanti pour nangam jàpp ko tëj ko man xawuma ko tey laa ko mas a gis ci àdduna bi ma ko yëgee ma topp mbir mi li ma ci sama xel jox mooy ñii dañuy fen dañuy tappale dégg nga nit bu nekkee ci réew mi dama leen di yee ci dara gis nga ku nekk ci réew mii te dëng bu état dara desewu lu dul jël ab vidéo pour wax la ne kii dafa dëngoo voilà lañ na sàcc bu dul raw jërta yàqi nelaw fii ñi nga xamoon ñiy tux gisoo ko benn yoon gisoo ko ci vidéo ñi nga xam ñuy def lépp dañ koy def di ko def bu la état bëggee jàpp daray jàpp flagrant délit voilà moom nag loolu sax dafay guddal jataay bi te jataay bi nit ñi fi ñu ñibbi dafa sori mais li am solo te am solo rek mooy kilifa man xam naa li xew ci sa diggante ak Thierno Diallo caat wax na ma Omar wax na ma sa mag wax na ma sa mag léegi mi ngi may indi ay cadeau maa ngi koy gërëm li xew man su ma doon yow xam nga ne yàlla moo la suturaal xam nga ko sutura yàlla boobu nag da nga ciy teg sa tànk daanaka jërul détaillé parce que man wóor na ma ne Thierno Diallo boo ko andi woon tey mu rëcc ko liñ ci bëggoon benn bii rek la mooy nga noppi pour ñu mën a nekk ci askan wi di leen ratt di leen gaañ bul noppi génnal ci plateau yi génnal ci télé yi waxal ak sénégalais yi loolu lañ gën a soxla ka nga noppi man loolu rek laa ciy bañ mooy nga jóge ci defe ne léegi da ngaa war a noppi wala dara gis nga sénégalais yi gëmuñu vidéo yooyu parce que vidéo yooyu ñi ko doon diffuser tey liy actualité ci Sénégal mooy wane ne ñoom ñëpp ay naafeq lañ ay bandi complot lañ loolu moo leer dégg nga kon yàlla feeñal na lépp jàllaleel yëpp sa ginnaaw nga defar sa yaram duggaat ci société bi continuer li nga doon liggéey
di nga xam ne yàlla moo leen ëpp doole ñoom ñëpp. dëgg doo fekk mukk fu ko neen di gañee waaw coow li mën naa bëri rek mais dëgg mooy mujj loolu rek laa lay dénk di ñaan di nuyu sëñ Moustapha Ndiaye alkarim fa ay dara soxna Jaara soxna Faat Ndiaye soxna Ndey Ndiaye Tyson soxna Mbenn képp ku fi teew Pap Hafiz sëñ Duudu mii bu PDS Cheikh Abdourahmane Kunta Cheikh Fall ak ñi fi teew ñëpp nga xam ne daanaka ku fi nekk rek ginnaaw yàlla sama jëmm moo la fi andi bu dee taalibe yi nag li may wax ak yéen benn baat rek la mooy bu ngeen ñëwee di ma jox cadeau andil ma photo sëñ Sidi Mokhtar kontaan naa parce que xam ngeen kon man lan laa bëgg ci yéen bëgg leen sëñ Sidi Mokhtar mii te gëm ko te wóolu ko te roy ko su ngeen ko defee du ngeen mucc di ngeen mucc àdduna di ngeen mucc àllaaxira kii mësta def bàkkaar ci àdduna mësta def lenn loo xam ne doomu aadama jëppi na ko noonu mu def noonu la def ak njabootam képp ku ko topp noonu nga mel ba ci bis jëmm ji waral bis bii muy soxna May Mbàkke ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke wala bintu Cheikh Sidil Mokhtar kon man awma lenn lu ma wéeru lu dul sëriñ Sidi Mokhtar awma lenn lu ma yaakaar lu dul sëriñ Sidi Mokhtar ñaanam ak baatinam moo tax lu ngeen gis ci man ba defee ne dara la rek moom moo ko ci def su ngeen bëggee mel ne man gëm leen ko rek te wóolu man soxlawuma ku ma gëm soxlawuma ko yéen sax xam ngeen ay taalibe ay sukk ay raam man yooyu du suma affaire man suma affaire yow doo nga leen gëm gëmuñu sax sëñ Touba ëpp na loolu man gëwuma sax sëñ Touba yonent bi sax gëwuma ko man yow laa gëm ndax bëgg gi nga bëgg sëñ Touba góor li nga man kenn nga ko mënu waaw maa ngi waaw di kontaan ba lu waay def nga bàyyi ko yow yaay yàlla ñu kenn solo barke sëñ Bamba loolu dëgg la billaahi waaw baax na toog leen dëgg gu wér nga wax sëñ Fall sëñ Bara yàgg fi loolu te wér ñun dañuy ñaan boo fi yàggee rek ñun suñu njariñ feeñ sëñ Fall dëgg léegi daal nga wax ndaje mi boo gisee tey woote wu ma ko amul benn nit bu paasee soxna Ndey Njaay mais ak soxna Faat Njaay ak Faa Aydara amul keneen ku nga xam ne dama yëkkati sama téléphone ne la ñëwal amul dama ko wax sax ne bëgguma kenn teew parce que jamono bi ni mu toll ak xam ku ne xam na ne neexul di woote ay kii yoo xamante ne nit ñi dañuy déplacé wu fu nekk ci début koor gi loolu moo ko waral kilifa mi daf ma bett ñëw ñoom ñëpp loolu nag liñ ci jublu woon mooy mu gàtt te ndaw rek te kon buñ ko guddalee dootul am njariñ seen anniversaire bii ngeen fekkee nag pour ñi comprendre man damaa dem ziyaare ji sëñ Sidi Mokhtar bi ma ko ziyaaree ne ko damaa bëggoon a def ay jàng ay cant yu ma lay defal Dakar comme Dakar laa féete léegi loolu 2010 la mu ne ma kañ nga ko bëgg a def booba ñu ngi ci mois de janvier wala février ma xalaat fête bu njëkk suñ kanam rek ne ko 4 avril laa ko bëgg a def mu ne kon baax na ñaanal naa la ci yàlla na la ci yàlla defal ndam bu jegee nga wax ma ko mu jege ma dem ne waxaat ko mu yëkkati 350 000 jox ma ne kon jiital ko ci ma ñëw ci laa jënd nag dem Addis Baas joxe sama avance tàmbali ñu màggal ko 2010 4 avril 2012 4 avril 2013 14 15 16 ba 17 ba 18 ba 19 mu nekk 2 jours avant Kazu Rajab ma ne su ma wootee nit yi bëgg a jóge Touba di ñëw te sëñ Fallou di woote Touba du ma ko def kon bii moom bàyyi ko mu jàll ci jouru 4 avril ci bëccëg ci la kii juddu waaw loolu moo waral anniversaire bii kon man bi may toog ak sëñ Sidi Mokhtar mu ne ma jàppal bis ma xalaat jàpp benn bis nekkate bis boobu sax ci laay njëkk a gis suma doom kon loolu confirmation la defe naa ni moo waral
ñu boole lii ak lii ndax day lenn maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di sant suñu communicateur traditionnel ak jànkati xasaay di fi nekk yëpp ñoom sëñ Alla Kan ak ñëpp ak sëñ Seexuna Alxuraan sëñ Seexuna Njaay sëñ Xaadim Jinne sëñ Maamun Loo ak képp ku fi teew sëñ Xaadim Mbay defe naa ne loolu rek moo nekkoon kàddu yi kilifa maa ngi lay santaat bu baax maa ngi lay gërëm bu baax parce que nii nga ñëwee teewal ma taaral nga jotaay bi te it kontaan naa ci te maa ngi lay gën a dénkaat Sénégal maa ngi la koy gën a dénk su nekkul woon yéen tey lii ñuy wax démocratie bii ñu amee nii duñ ko am kon Abdoulaye Wade paas na bal bi doom ji ba léegi doom ji dëgg bal bi di xaar doomam bi mu ko paas yéen a jël seen deret ak seen ñaq volontaire xeex ak ñoom man bokkuma Y'en a marre man bu dee Y'en a marre sax dama ko contre waaw man am na beneen mouvement Y'en a envie laa am waaw mais personnes yi nekk Y'en a marre laay wax yéen bu dul woon yéen heure bi démocratie bi fi mu egsi du fi egsi taxawaay boobu nag Sénégal da ko gën a soxla tey te bu ñu deful loolu amul leneen lu ñuy def gis nga doomu aadama dafa ëpp xëy añ fexe ba reer fexe ba ndékki fexe ba tëdd jot nga tëdd loolu boo ko defee yow ak xar yi yéen a ko nuróole voilà li nit man mooy doomu aadama yi di bénéficier wu ci dund gi ngay dund loolu moo wutale nit ak xar mais xar mi juddu keroog bi nga juddoo añ na reer na ndékki na am na fu mu tëdd ba dee loolu du dara ak jur doom xar yi ngay gis yëpp xar yi leen jur voilà doomu aadama day fexe ba mbokki doomu aadama yi muy dundandool ñiy jariñu ci dundam muy jariñ humanité mais paaka nga fexe ba nekk ab égoïste boo xam ne loo lekk loo naan sa affaire bopp rek loolu du dara il faut ñu gën a yaatal suñu esprit yi loolu rek laa am lu ma leen di wax loolu donc bu ngeen ko déggee mooy nekk ay patriote gëm suuf si gëm réew mii voilà koo gis fii léegi muy logu làmmiñ jàpp ne Sénégal gis nga sëñ Tuubaa bu bindee da nga naan kii dégg lu dul arab te kenn mësu ko gis muy wax arab loolu mooy patriote mooy gëm sa bopp gëm sa làkk il faut ñu dellusiwaat ci loolu kenn ku nekk bu jëlee sa bopp làq fenn fexe noo dunde fexe noo mose kenn ku nekk naan damay jaar ci kaw gaa yi loolu mooy indi problème société bi yëpp il faut ñu gën cee génn xam ne dund gii ñuy dund benn app la rek ci ay temps ci ginnaaw nekkoo fi woon ay temps ci ginnaaw yaa ngi fi woon mais mënoo dara ay temps ci ginnaaw di nga fi ne te doo man dara bu ci kanamee doo fi ne temps bii nga fi nekke te man defal li nga war a def defal li nga war a def parce que ci kanam tuuti dootoo ko man il faut ñu xam loolu di ñaan yàlla mu may ñu jàmm may ñu sutura may ñu naataange ñu fekke waat ko déwén ci barke sëñ Baara